asalaamaaleykum wa rahmatullah. sunu mbokk yi ñoo ngi nuyu ñëpp, ñoo ngi ñaan yàlla teggil jullit yi nattu bi jële ko ci àdduna si yëppit ca andilaat ñu xeewal ak naataange. dafa am lu am solo loo xamante ni am na jóge ci suñuy mbokki taalibe yi murit ca Muritani, bokk ci xeet wu ñuy wax alxasaniyuun. ku ne xam na ne Sëriñ Tuuba day digganteem ak waa Muritani dëgër na lool ba ñu bari ci boroom xam-xam yi ak seetlukat yi sax jàpp ne Muritaniyee yi fiñ ko teg ak niñ ko fonke gëmuñ ne kenn fonke na ko ni ci àdduna. alxasaniyuun yooyu nga xam ne ñoo Sëriñ Tuuba yàgg nañ lool, seen kollëre googu ñu koy wéyal ci njabootu Sëriñ Tuubaa gi ba ci suñ sëriñ bu baax bii fi nekk Cheikh Mouhamadoul Mountakha, yàlla na ko fi yàlla yàggal lool ca dëgëral ko. kollëre yooyu di wéy, alxasani yu yoon yi di famille bu yaatu. Sëriñ Tuubaa seexal ci ñu bari, Cheikh Ahmadou Yaxya ak lim bu baree bari ñoo xam ne tey ku ko doon lim danga doo jeexal. ñu ci bari way Sëriñ Tuubaa ci ñoom Muhammad Naan ibnul Mualla, Muhammad Faalewul Aynayn ak famille ahl alamin gépp nga xam ne bari nañ, mën nañ juróom nangami nit ñu seq ak sëñ bi yu bari bari. am na ci ñoom sax ñoo xam ne biñ faatoo fii lañ faatoo ci sëñ bi. ñenn ñi ña nga ñu wetu njaareem, sëñ bi denc leen fa. ñenn ñi mu indi leen fii ci arméeli Mbàkke yi, arméeli ñuy wax arméeli Mbusoobe. ñoom yàgg nañoo ak sëñ Tuubaa. doy na sëkk rek am na kenn ci ñoom ku ne woon sëñ Tuubaa isa xasaniyun amma yawman bi baabikum fahab annahu amma siwa llahi qaaniu. Seexul Xadim na la wóor ne ab xasani yi di bu taxawee sa bunt bi na la wóor ne yàlla dong moo ko fa indi, waaye kenn ci ñoom musta ñëw ci sëñ bi ngir wut yëfi àdduna wala yu mel noonu. ñëw jaayanteeg moom ngir wut ci moom tiyaaba rek la. sëñ bi fonkoon leen loolu di dox seen diggante korona wax du jeex. ñoom xeet woowu nag tey ñoo àndandoo di taalibe Sëriñ Tuuba, gis fi àdduna si toll ñu jaaxle ci lool, dégg ko fu ne, dégg ko ci dëkk yu mag yu tedd yi mu fu mel ni Makka ak Madina, dégg ko ci dëkk bii nga xamante ni it mooy Tuuba ca muy gënal leen fépp. ñoom mooy dëkkub Seexul Xadim, suñu dëkkub sëriñ. ñoom ñu àndandoo tey ne dañuy dem Sarsara, béréb bi nga xam ne fa la sëñ Tuuba nekkoon, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it fekk ko fa. ñu tawassul ci Seexul Xadim te suuf soosee nga xam ne daana fa joggi tànkam ya ca teenam yooyee mu doon wax inna allazina ila Sarsara xat qasadu ziyarati faaraqu daarayni aw zaara. ca foofee mu ne woon xamdi wa shukri liman kulli bihi saara lahu ridan duna suxti ànd Sarsara. suuf Sarsara soosee ak li muy àlle di fu sori nga xam ne dara néew fa lu tabax jàkka ju àggagut ju fa bokki taalibe yi def akub teen ba nga xam ne day mooy fàttali teen ba fa sëñ ba nekkoon, waaye nag suuf su sëñ Tuubaa nekkoon la. ñoom ñu àndandoo ne danañ fa dem bu ñu demee ñaan yàlla ci jëm barkeb Cheikhul Khadim ci suufu tedd soosu yàlla teggil jullit yi balaa mi ak mbas mi. loolu nag lañ def muy lu am solo lool. dëgg biñ noppee lañ ma ko yónnee, sama yaram daw lool bi ma ko gisee. ma ne leen lii day sëñ bi nga xam ne mooy suñu kilifa ñun ñëpp dana ko dégg, waaye it mbokki taalibe bi yëpp danañ ko dégg, ndax ñu wax amin ci ñaan gi nga xam ne ki ko doon jiite mooy seen kilifa ñoom muy Cheikh Hamid wala ibnu Ishaq al-Hasani. Cheikh Hamid ku ko xamut xamal ne ci sëriñi murid yi gën a mag yi nekk Mauritanie ci la bokk, ci alxasani yu ni sëriñ Saaliwu la jaayanteeloon bu yàgg. sëriñ Saaliwu bokkoon ci ñi ko taqdimoon, mooy joxoon ko ndigal ci muy joxe wërdu wi nekk kilifa. ginnaaw bi nag ku ne xam na ne ay taxawaayam rafet na ak xalifa yi fi nekk yëpp ba ci sëñ Muntaxa mi moo jiite ziyaari boobu. ñaan googu moo ko doon ñaan. lii nag nañ ci roy ñun ñëpp ca xam ne balaa ak musiba bu amee liñ war a góorgóorloo ñun ñëpp rek mooy fexe nu mu teggi koo ci ñun. lu baax di gis-gis bu am solo suñ mbokk yu baax yi di ay borom xam-xam di ay taalibe Sëñ Tuubaa def tey, moo tax kon ñu fas yéene ko tasaare ngir bëgg ñëpp gis ko ngir mën a roy ci ñoom ca ñaanal suñ mbokki taalibe yooyu bu baax a baax, muy alxasani yu yoon yi ak mboolem mbokki taalibe yi ya fa nekk yëpp ak mboolem jullit yi nekk ci réew moom nga xam ne mooy réew Mauritanie. niñ ñaanale waa Sénégal gi ca ñaanal waa àdduna si yëpp. jërë ngeen jëf.